luma bu Linguère ñu koy amal aljuma bu ne xaru tabaski yi ne fa xas ñu ëpp ci jëndkat yi fesal ne njëg li daa jéggi dayoo. bon prix bi moom abordable na jëndable na quoi parce que par rapport ak ni ñu yaakaaroon la xëy na la cher xëy cher wul noonu. bon boo amee 125 nga am xar bu baax xar bu tabaski te teg day suuf bu dee nag da nga bëgg xar yar bu baax moom da nga def 150 000 jëm ko mais bu dee da nga am moins de 100 000 xari caaw yi rek nga mën a am. non xar du manqué Sénégal am na xar. waaye ay xar kees ñoo fi nekk xar yi bëri dugg nañ. non cher na trop parce que actuellement nii man dama ñëwoon pour wutal sama doom bi xar mais actuellement loolu laal ñu wax ay 200 wala 300 te loolu wax dëgg yàlla ak fii réew mi toll gars yi war nañu mën a xoolaat parce que métti na trop laa lay wax. Ali Sow ma ñu fekk sa béréb ba addu jëmale si cherté njëgu xaru tabaski. non xar mënul yomb ndax problème yi dafa bëri maas ndax vraiment xont daf seer saako ngoon ñu ngi koy jëndee 8000 francs pël ñi tamit nit ñi màng nañ waaw saako ripaas bu doon jar 13000 mi ngi jar 20000 francs donc situation yooyu yëpp war naa mën a tax xar yi du yomb. yaakaaruma ko de bu amee tamit dana ma bett ndax xar moom bu tabaski doon toll fii nii zone bu mel ni Linguère da doon bëri xar lool mais xar yi daal bëriwul ñu doon bëri. waaw bokk na ci ndax Mali moom bu dëkk bi nga xam ne tey lu ko laal day laal Sénégal te problème jihadiste yi nekk na problème bi nga xam ne tey économiquement dina laal pays bi ndax Mali ñun man dama fay dem doon jënd ay xar di jënd ay nag mais liñ fa gis ni boomul jàmm mënul indi xar léegi ñàkk jàmm boobu nag mooy waral xar yi bu ñu ñëwut Mali Sénégal kes li fi nekk mënul doy waa Sénégal. non ñun gisuñu benn subvention wu état ba tey te état tamit war naa mën a xam ne tey élevage tey mooy xolu économie Sénégal waaw pilier bu am importance la surtout ñun ñi nga xam ne zone sylvo-pastorale fii amul jën amul mbay amul dara élevage kese moo fi nekk bu ñu xañee élevage rek mooy dañuy xañ suñu ak suñu yelleef te nag ñu ngi woo nguur gi tamit ñu jàppale ñu ci subvention yi xont bi mën a am xar yi mën a am ndax xar yi bu ñu léppul xont duñu mën a suur te bu ñu suurul duñu leen mën a jaay ñun ndaxte li ñu doon wax bu gis démb di ko gis bërki démb rek moom lañu gis ba tey ndax jàpp nañ que ne Massamba mooy Massamba ba tey rek te jàpp rupture boobu nag ñu ngi ko doon xaar mais ba léegi gisaguñ ci wàllu élevage bi moom man mosuma jot benn gànnaaw bi nga xam ne jot naa ko jóge ci élevage moo war ko yóbbu sama kër nga xam ne état ni moo subventionné ma jënd ko à moyen de prix. gannaaw ba ñu lottee lool sàmmkat yu nekk si diwaanu Jolof di sàkku si nguur gu yees gi ñu dimbale leen si ab aliment de bétail subventionné.